صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لوؤت بالسفر صلاة وتسليم مع البسر سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر رفعت شكورا بعد حمد مقلد لباق ما در الذي هذا غدر صلاة الذي أنو عبدا لوبي على من بي لي خاد سبوا بلا كدر فساة خير الخلق أبدت قصائدي وكوني بها عبدا خديما له سهر ربيت ربا لم يكن قط مثله بفضل الذي كوني حبيبا له استهر صلاة الذي لي خاد كوني خليله على من بي لطيب البدو والخدر فتوهات رب العرش أنقذ مائبي بجاه الذي باهت بي من ألو مدر رباي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربه وفي سفر رباي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربه وفي سفر مدادي وأقلامي وقلبي وجسماني لمهن بديه لي سقر أزماني مدادي وأقلامي وقلبي وجسماني لمهن بديه لي سقر أزماني رباي كتاب جاءنا منه محكما أتى من رحيم لم يزل خير رحماني سكوري في الدارين لله وحده على من بي أبقى فؤادي وجسماني سكوري في الدارين لله وحده على من بي أبقى فؤادي وجسماني سكوري في الدارين لله وحده على من بي أبقى فؤادي وجسماني مدادي وأقلامي وقلبي وجسماني لمؤمن رحيم واسع خير رحماني مدادي وأقلامي وقلبي وجسماني لمؤمن رحيم واسع خير رحماني مقالي ونياتي وفعلي له مهن ولي جاد بالإسلام من بعد إيماني لو تبت زابين وعهد لدى الهدى وأرجو رجوعي ذا وفاء وإحساني لقد سرت عبد الله بالله وحده خديما لخير الخلق قد تنكساني إلهي صلاة مع سلام على النبي ورد لي بي في البحر والبر شيطاني وغني بي عبدا قديما بلا انتهى وهب لي بي فوق المنى هند أوتاني
واغني بي عبدا خديما بلا انتهى وابلي بي فوق المنى هند أوتاني وخني بي عبدا قديما بلا انتهاء وهب لي بي فوق المنى هند أوتاني وخني بي عبدا قديما بلا انتهاء وهب لي بي فوق المنى هند أوتاني يسر رسول الله خطي بمولدي يدوم لنا بشرا يفي خير موردي يسر رسول الله خطي بمولدي يدوم لنا بشرا يفي خير موردي وقاني إلهي كل در بجاي من لو دهر قتيد boo xam ne Khidma 28 TV moo la ko jagleel ngir sante la ko ak gërëme la ko ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey ci njàngalem sëñ Touba te di ko jaarale ci jumtukaay bi ci njiital sëñ Mame Balla Mboup ak ñi nga xam ne ñoom la àndal kon ñi ngi lay sant di la gërëm ki sa taxawaay amoo jot waaye lépp foo jumtukaay bi di Khidma 28 soxlaa nga bàyyi lépp ñëw taxaw ñoom it ko ñu ngi lay ñaanal loolu nga yàgg ko taxawee lii nag benn symbole la rek pour jox la ne la sant nañ la gërëm la tubarkalla jërëjëf sama xol sedd na ñu ngi ñaan ñu mu yàgg lool suñ docteur Balla mi ko def itam suñ borom gën koo dëgëral ba li mu bëgg a liggéeyal sëñ Touba liggéey bu yaatu la ndax lu ne ma nga ca ba boole ci lii loolu lépp ngir yaatal liggéeyu sëñ bi nun ñëpp nu yàgg ko ànd ndax yéen itam seen taxawaay ñu rafetlu ko lool macha allah taxawaay bu xam-xame bi te loolu lépp muy toolu sëñ Touba bi nga xam ne moom la ñu fi bàyyil ngir ñu liggéeyal ko ci yàlla na nga ci yàgg a àngan fi jaahi xaadimi rasul jërëjëf tabarkalla waaw kay salaamaaleykum sëriñ Ahmad Touré ñoo ngi lay ziar bu baax a baax di la ndokkeel ci bisu safar bi nga xam ne tey tàmbali nañ ko fii ci kër docteur Balla Mboup di ñaan sunu borom nangul ñu yëngu yiñ ci yëngu yëpp ci barkeb sëñ Touba docteur Balla nag jox la diplôme de reconnaissance bi ngir sa taxawaay sa yitte sa xam-xam sa bëgg sëñ Touba ak nangu koo liggéeyal ci xam-xam te àddina bépp xam ko bu amoon lu ëpp diplôme de reconnaissance bi daf la koy jox waaye reconnaissance dara féetewu ko kaw te mooy yëg ne am na ko def dara nga di ko njukkal moo tax mu di la ko jox di la ci ndokkeel di la ñaanal yàlla gën laa dëgëral ba li ngay liggéeyal sëñ Touba ci lislaam nga daje ceeg tawfeexi sëriñ bi sa lépp gën a jàppandi sa lépp gën a yewen sa lépp gën a barkeel. jërëjëf sëriñ Ablaye ñu ngi lay yóbbante cant gu rëy ci sëñ Mame Balla Mboup ak équipe bi mu àndal ci Khidma 28 TV muy jumtukaay boo xam ne jumtukaayu liggéeyal sëriñ Touba la kon tey jii li ñu fi dajalee ñun teral ñu teraanga ju rëy ba noppi boole ci nag wane njukkal gii nga xam ne symbole la ñun li ñu mën a def mooy delloo ko ñun itam te di ko ñaanal yàlla sëriñ bi tax muy def yàlla na ko jëmee kanam yàlla na jumtukaay bi nekk jumtukaay boo xam ne lii mu jógtee di liggéey sëriñ Touba ci lislaam yàlla na ko suñu borom defal mu kawe ba ñëpp gis ko fu télé yu màgg yëpp àgg mu àgg fa waaw kon jërëjëf madal xabiir liwal kabiir wa rahmatullahi taala wa barakaatu Alaaji sëñ Balla Mboup sëñ Modou Khali Mboup diplôme bi ñu tudd diplôme de reconnaissance ki la ko jox nag bëgg xam-xam ak bëgg jëmmi suñu borom ak bëgg Seydina Muhammad ak bëgg Cheikhul Khadim miy wasilaam ak nim nu ngoo sonn ci xam-xam ak borom xam-xam yi nee na loolee moo tax mu jox la ko ngir jëmmi yàlla ndax gis na ni yaa ngi liggéey ci yoonu sëñ Tuubaa yi surtout wàllu taalif li gën a jafe moom la yàlla may mooy irtijaal nit bett la nga way ko nga xam loolu yàlla mayen na ko sëñ Moussa Ka waaye mayen na ko Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké may na ko mag ñu bari kon docteur Balla Mbacké Mboup nee na mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm mi ngi lay ñaanal yiw bu bari ak teraanga àdduna teraanga àllaaxira
yàlla na yàlla gërëm sa dund ci barke Cheikh Khadim jërëjëf. sëriñ Saliou Seck sëriñ Balla Mbacke Mbuub moo la jox diplôme bi ngir sëriñ Touba ndax dalaa gis ngay gone goo xam ni dangaa aw yoonu yàlla def sa bopp taalibe teg sa tànk ci siraatal mustaqim amuk taalibe te sëñ Balla moom nee na ak taalibe rek moo ko ñor lu tug taalibe ñoru ko ndax dafa gàddaaye barab yi mu jaar yëpp fenn fu ne kilifa la fa doonan ndax mosul a nekk ci benn barab boo xam ni yiliful ña fa nekk ñëpp waaye ba mu ci jógee itam dafa fekk si Serigne Touba fu nekk mën na faa dëkk waaye Touba da ko gënal ci dëkk yi waa Touba gënal ko ci nit ñi moo tax mu dëkk seeg noonu bi mu jëmee ba gis ni nag xele nga waaye xam-xam moo la ñor alxuraan la ñor lu baax la ñor te mu ñor ko moo tax mu invité nu defal ñu teraanga ji mu defal berndeel nu yëkkati ay teraanga jox nu ba yëkkati diplôme bi jox nu ngir Serigne Touba diplôme bi nag li tax mu jox nu ko suñu jëmmi bopp yi kat ci la waaye Serigne Touba lay liggéeyal te lii ci liggéeyal Serigne Touba la Balla lu liggéeyal Serigne Touba ñuru ko kon yàlla na ko yàlla bàyyi fii suñu kanam yàgg noo booleeg moom ñu yàgg ànd liggéeyal Serigne Touba Balla moom ku nekk ci toolu Serigne Touba bi rek mun na ca ak yow ku nekk ci leneen bala ca loola nekk ci toolu Serigne Touba. Balla Mbacke Mbuub ñëpp la xam Mbuub ñi ngi la xam Mbuub ci bëgg Bamba yaa jara xam Mbuub yaa mata xam Mbuub yaa jara naw Mbuub ci sopp Bamba ñëpp ni baax nga ma jóg ni baax nga ñu naan la baax nga ngir jëmmi Bamba ñëpp ni yiw nga ma xam ni yiw nga ma jóg ni yiw nga ngir jëmmi Bamba yaa xam lu baax Mbuub yaa man lu baax Mbuub yaa def lu baax Mbuub ngir jëmmi Bamba li tàng neex na li sedd neex na safar gi neex na ci waay Bamba li tàng neex na li sedd neex na safar gi neex na ci waay Bamba. docteur sëñ Balla Mbacke Mbuub sëñ bi Touré jërëjëf sëñ Ahmed sëñ Modou Mbuub jërëjëf Oustaz Serigne Saliou Kébé sëñ Saliou Seck macha allah jërëjëf ñu ngi sant yàlla bu baax ci jataay bi nu bokk di ñaan sunu borom bàyyi fi a Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te yàlla def ci moom kiimtaanu wér ak kiimtaanu gudd fan docteur sëñ Balla jërëjëf bisu safar bii tey damaa wax léegi sëñ Ibrahima ne ko nan sant yàlla gi ci war ñun lottu nañ ci ndax ñi songoon sëriñ bi liñ bëggoon ci sëriñ bi buñ ko amoon suñ jataay bi du am dun tal sunu bopp ba bayta la sant kon buñ fi dajee nga daje lañu ngir jëmmi sëñ Touba nu bokk sant sëñ Touba nga defal nu ay teraanga te jëmmi sëñ Touba rekk tax sedd na xolub ñëpp waaye sa kilifa gu baax ga muy sëriñ Moustapha Bassirou mi nga xam ne moo la lépp mooy sa kilifa moo la ñaanal bi ngay jàngee ba noppi am métier moo la njëkk a ñaanal ci sa métier foo mas a nekk xam na ci dara ba ni nga bere sa bopp yaakaar naa ne moo ci gën a am xol bu set ni ci njaboot sëñ Bassirou gépp amee xol bu set ndax kër gi yaakaar naa ne fenn fu ne am nga fa cër boo xam ne ca sëñ Moustapha la tàmbalee di egsi ba ñi ci des ñëpp kon kër gi kër Serigne Moustapha la lu fi waay def sëñ Ahma sëñ Moustapha la ko defal te it nataal yi ci saal bi wane na ko wane na kër gi am na borom boo fi duggee da nga xam ne kër sëñ Touba la waaye kër gi am na borom muy sëñ Moustapha kon lii ngay def yàlla na yàgg ndax média bi da nga ko boole ci yaatal liggéeyu sëriñ bi waaye métier mi nga yor mooy métier moo xam ne doomu aadama mënu koo ñàkk ndax jaamu yàlla tax yàlla bindunu te nit ki bu wérut du tala jaamu yàlla kon nag yàlla na yàlla barkeel sa loxo ni ma ko waxee ba ku fi fajoo wér équipe bi nga àndal ñuy fajit kuñ faj nga wér
ci barkeb sëñ Tuubaa bi nga xam ne ci bisam lañ nekk nangul gi ko sun borom nangul léppam yal na nu yàlla jeexal ci léppam tañ dajawaat fi déwén te ñëpp yokk ci biir ak ci biti asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëñ Balla dafa def lu jafe ndax dëkk Touba woo waa Touba teral leen jox leen ay diplôme ñim war bari na waaye moo ko jëkke ci lu ma gis kon nag ku dëkk Touba yëg ñi fi Touba faale ñi fi Touba ñi fi Touba faale la ak koo man di doon. waaw alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Ahma sëñ Abdoulahi sëñ Modou ak sëñ Saliou ak ñi nga xam ne amoon nañ yéene ñëw fi ca am ay gàllankoor maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di bëgg lool ci bis bi ci daje bi bëgg ci bisub safar bi waaye bëgg ci niñ ko safaree wax dëgg yàlla kenn ku nekk ci yéen am nga yitte goog mënoon naa tax fii doo fi mën a jaar boo ma woon ne ma bëgg naa ñëw rek yéene bi rek ma yem ca day doy sëkk ci man waaye ku ci nekk da ngaa bàyyi la ngay def ñëw ànd kook man ñu bokk waxtaan wi seq ko bokk bernde yi loolu daal wax dëgg yàlla amuma payam maa ngi ñaan sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom pay mu fay leen sëñ Muntaxa mii nga xam ne nag moo fi ne te ñun ñëpp ñu di ko liggéeyal moom it nu bokk ci pay gi yàlla yàggal ko fi lool gën koo wéral gën koo kàttanal gën koo joxe ndam ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi maa ngi sant ñëpp waa xidma équipe bi maa ngi leen di sant ñoom it ndax lii bu ma nee am ñoom it jàpp nañ ci. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyaka nacbudu wa iyaka nastacinu ihdina sirata almustaqim sirata alladina ancamta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala ddallin bismillahi arrahmani irrahim alif lam mim dalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله العظيم وبلغ رسوله المصطفى الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار قبلها وما أتاك به من سيئة فتجاوز عنها بفضلك وكرمك وجودك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم اجعل ثواب ما قرأناه وبركة ما تلوناه من كتابك العزيز عدية واصلة ورحمة متصلة منك إلى روح عبدك الشيخ أحمد الخديم اللهم أوصل ذلك الثواب إليه واجعله نورا يسعى بين يديه اللهم أكرم به مقامه ويسر به حسابه وضاعف به ثوابه واجعل راهق المخصوم شرابه اللهم أنس وحدته وارحم غربته وتجاوز عنه بفضلك وكرمك وجودك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم توفنا المسلمين لا مبدلين ولا مغيرين ولا فاتين ولا مفتونين آمين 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 يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم رب ما يشاء الأذهان قد فجاها بجاء أفضل من الله خلجها حمدي لرب كريم لا شريك له والزدري اليوم نورا ساتعا ملها محمد صلوات الله في عبد عليه في حزبه كل به كلا عدوه إلى الذي أمد موائبه لجملة الخلق من يختار ملها نايته جل أهوام وكرمني تكريم هادي وكل من أخبار الرحمن هب لجميع الخلق الرحمة يغني عن الشر من قرآن قرأ أمة المصطفى عن كل مفسدة
ترحم يا مالك الملك يا من جل عن خلق ارحم جميع الورى يا هدي أردا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام رب أجي ولا ترد دعوتي بيا خمس يا من متى تقول لأمركم قاتم قضاء عاجل سبحان ربك رب العزة عما يصفون